Salam guys, j'espère que vous allez bien, moi ça va super bien. Tey dañ ñëw si beneen vidéo tey bi nag dama leen expliquer lépp li ma xam si boss yi voilà et tout. Balaa ñoo commencé nag ma ne wax ngeen like vidéo yi, ngeen partager, surtout ngeen abonné wu. Booy abonné wu si lay xam na vidéo yi intéressé na leen, ngeen commenter positivement. Voilà loolu rek laa leen mën a wax. Léegi mën nañ commencer nag. En fait boss yi affaire yu yomb la en fait. Comme ñi nga xamante ne ñoo xam mooy forme joueur yi et tout, booy jouer ay match des fois forme yu nekk négatif wala yooyu noonu. Mais bu dee avec boss bi nag joueur bu waree nekk comme moyen day yëg élevé, bu waree nekk élevé day nekk excellent. Loolu de joueur bi impact am si match bi day gën a grave et tout. Mais comme ni nga gisee joueurs yi ay joueurs de la semaine la, ñoom joueur semaine la, moo tax après semaine bi joueurs yi dañuy mooy seen boss bi dafay dañ carrément en fait. Comme Salam bi ngeen di gis nii avec boss bi 99 la léegi contre semaine bi jàll na te joueur de la semaine la, bossam bi nii dafay dañ comme ni ma voilà yaa ngi gis 96 ne la nekkoon après boss bi su ko kiiwee booy dugal si match bi 99 la doon nekk. Ak mooy Rudiger te xam naa Rudiger mooy ñëpp xam nañ ko, ñëpp yoroon nañ ko et tout. Rudiger bi 98 la yemoon léegi semaine bi jàll na moo tax. Léegi boss bi dafay dañ léegi tey comme ñi ko xam mais nañ Palmer aussi dugal nañ pack bu bees City bi et tout. Mais comme Palmer bi ngeen di gis nii De Bruyne voilà bi ngeen di gis nii ñii après semaine bi ñoom ñëppay dañ en fait seen boss bi dafay dañ carrément et tout. Loolu laa xamoon bon si li ma leen di wax et tout, su ma si xamaate leneen laa leen ko wax wala boo leen xamee loo xamante ne si boss yi voilà ngeen wax ma ko, loo xam ne wax ma ko si vidéo bi. Ma leen wax ngeen like vidéo bi, ngeen partage, surtout ngeen abonné wu, dina ma jàppale bu baax a baax ma gën a développer chaîne bi suñu chaîne la voilà merci.